ñi topp yëpp ñu ngi lay jaajëfal waaw tey taxaw seetlu bi la na dégg nañ Macky Sall demati na Tamba gis nañ digg na ba ay xaalis bu bëri waaw digg na bëri waaw nu xel 2013 demoon na fa digg woon na fa kon yaakaar naa ne tamit da fexe digg yi mu koy def rek te bu pare nag lu mat fukki weer rek moo ko dese si bopp réewu Sénégal kon jëlatul leneen parce que acte yi muy wane day mel ni troisième mandat bi mi ngi koy yoodal mais nag dañuy mën a wax rek mooy ñun Sénégalais yi ñi nga xam ne seen intérêt Sénégal moo leen tax a jóg d'accord ñu ci troisième mandat ñi nga xam ne intérêt personnel la ñu moom day def le tout pour Macky Sall am troisième mandat beneen bi muy bu leen fàtte conseil casserole tëgg bool yi waaw concert bi nañ dóor bool yi dóor yëpp ñu xam ne Sénégal neexul waaw ñu xam ne Sénégal yi bokk seen xol neexul ay jégalu waaw parce que tamit mu ñoo sàcc alalu askan bi fii waaw rapport Cour des comptes bi génn fii Macky Sall di yaataa yumbe xale yi di lab si bassin rotation yi salaire yi baaxul ñi di fayee ko ay 50 000 francs entreprise privée yi di rey seen ouvrier yi yooyu yëpp mënuñu ko boole tamit di taxaw naan réew bi neex na di diglu ay discours yoo xam ne amul fenn Abdoul Mbaye nee na Sonko du leader nekk am nga ci droit loolu jarul débat mu nekkoon seen taxaw seetlu jaa ngeen jëf